dañuy jàll ci pàcc bi nga xamante ni moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu jumtukaayu xarala yu bees yi muy technologie. Alors avant que tu n'en parles, j'ai envie de donner juste quelques conseils parce que j'ai vu sur internet gisaguma ko mu dal ñun dafa am lu ñu tàmm te dégg naa dafay gagner brancher téléphone di waxaale en même temps moi je le fais il y a beaucoup de gens qui font ça il paraît que baaxul benn yoon on n'a pas voulu vous montrer les images qu'on a reçues ci koo xamante ni dafa jël téléphone am branché ko surtout que léegi suñu téléphone yi dafa weñee je te jure et la fille dafa doon branché téléphone am di waxaale en même temps affaire bi explosé ci lakk fuyam yëpp quoi image yi dafa xaw a choc moo tax bëgguñu ko wone benn bande dessinée bu ñu créé actuellement dessin animé pour di ko partager sur réseaux sociaux yi pour mun a sensibiliser nit yi contre fléau boobu parce que image yi ngay gis ci nit bi mu dal réellement c'est trop choquant pour être partagé voilà donc dessin animé la ñu jël def ko pour partager ko pour nit yi mun ko gis ba nga xamante ne doo brancher sa téléphone di wuyu. Pape Cheikh c'est le même cas aussi avec soo jëlee sa téléphone parce que man dama koy def soo jëlee sa téléphone di fanaanoo ak moom c'est-à-dire tu le mets sous ton oreiller c'est aussi interdit parce que c'est la même réaction mën na jékki-jékki surchauffer lakk doo ko xam te am na ñu bëri ñu koy def man moom personnellement surtout que c'est les nouvelles technologies donc mënaguñu effet secondaire voilà exactement donc il y a beaucoup de dangers afférents à ça donc jël ko teg ko sa wet parce que am na ñoo xamante ne dañuy xool seen téléphone ba nu ñuy nelawee am ñoo xamante ne dañ koy def voilà am ñoo xamante ne dañ koy def alarme mais boo koy def nga teg ko ci table mu sore la tu vois moo gën mais bu ko def sa suufu oreiller wala sa wet c'est pas sûr parce que ci am naa ci ay xale yoo xam ne ñoom seen téléphone mooy seen jabar ñii jigéen ñi téléphone bi mooy seen jëkkër parce que moom la ñuy tëddandool quoi et c'est pas bien branché ko pare di ko utiliser baaxul. Ouais, c'est pas bien parce que on avait fait un sujet de bien-être je pense que c'était l'année dernière ñu joxe woon ay astuces yoo xamante ne c'était ça parce qu'on avait même donné les conseils plus terre à terre comme par exemple aux hommes qui ont les vestes qui se nouent les poches se trouvent seen côté gauche ñu fay jël di teg seen ay téléphone voilà. naa ay jigéen yu jël téléphone di ko dugal fii xam nga dafa am ñu ko tàmm. xaalis sax dañ koy dugal fii voilà côté gauche bi nga xamante ne dafay dem. yow ma doon nekk ku garaaw nga mosoon nañ ko fi def. yow sa dàttaay bii man dama foogoon ni yëpp xamuloo ko. dañ ci sol dara rek. dëgg la de yow itam. kenn mësul gis loolu. donc dafa nekk ay ondes négatives wala nocives xaw ma nu ñu koy waxee yoo xamante ne daf koy dégager. léegi rek dafay jàpp li nga xamante ne moom moo di sa xol moo tax ñu doon joxe ay conseils même booy tëdd sax dafa am benn maanaam. distance sax parce que am na noo koy tegee tamit ondes yooyu muy def non seulement day tax da ngay amee insomnie tu dors pas beaucoup. te dafay troubler même sa sommeil. boo seetloo benn tic bu kiiyee rek. aussitôt da ngay jóg alors que normalement loolu warul ci woon fekk donc il faut vraiment éteindre les téléphones écouter voilà éviter les trucs très longtemps di ko teg ci téléphone yi di utiliser ay écouteurs toutes ces astuces là on avait parlé de ça. oui je pense que il faut que ñu def ci enquête pour. boo xoolee loolu yëpp quand même kii defar téléphone bi bind na ko mais yow yàqamti nga jënd téléphone bu bees rek jël ko doo sax lire li nekk maanaam yi nekk ci notice yooyu yëpp bind nañ ko ci de. mais comme lu ñu wax léegi nii téléphone dafa bokk ci nouveau produit. ci objet yu ñuy consommer donc miinaguñu wala du ñu am alerte moytu danger yi. les mamans seetlu yaay bu ci nekk sa doom bu la lakkale te bébé la nga jël téléphone bi jox ko mu nekk pendant des heures ci téléphone bi di ci foo te ondes yooyu ay ondes négatives la yu muy dégager dem ci xale bi loolu tamit nañ ko sóoraale. li si gën a métti mooy souvent bu fekkee am na produit bu bees bu ñu defar il faut ngeen ñu toog ay 10 ans 15 ans 20 ans def ay études pour xam vraiment lan mooy dal nit yi bu ñu koy utiliser c'est comme amiante bu ñu ko doon utiliser di tabax ay immeubles. finalement ñu dem découvrir que c'est cancérigène nit ñi ils étaient obligés de détruire immeubles yi am amiante yëpp donc tout le temps science noonu lay évoluer donc bu ñu koy utiliser nañu def attention moytu quoi on a même parlé aussi des cartes de recharge que nous utilisons di ko xoosee ak il paraît que mën na yàq dara. waaw il paraît que substance boobu aussi c'est des trucs cancérigènes comme on dit donc on évite. Il faut gratter ak benn pièce de monnaie. voilà il faut faire attention waaw il faut faire attention c'est-à-dire ceeb bu bëri sax boo ko dee consommé mën na la jox diabète aussi ceeb bu jën bu neex rek chaque jour day joxe diabète. tout excès est nuisible en fait. lu ëpp tuuru olof Ndiaye sax da koo wax balaa France di ko wax waaye tubaab nag am na benn plat bu mu ñàkkal fayda muy ratatouille li tubaab di bëri fulla yëpp
Ratatouille moom fexe na ba tubaab bi ñàkkal ko fayda. Ratatouille daf may reetaan loolu damay jooy. Ratatouille non je te jure tubaab ak ni mu bëree fulla waaye Ratatouille moom fexe na ba ñàkk fayda ci kanamam. noo tuddee plat bi mu ne Ratatouille. c'est incroyable ak beneen bi bouillabaisse. Donc regardez ce que fait le téléphone portable un peu sur nos têtes ni muy duggee ci suñu cerveau ak yenn ci ay njaxas ci ay mbifafoore yoo xamante ni téléphone mën na ko def donc segam boo ci wuyu tout le temps paraît-il am na ay ondes yoo xamante ni mën na yàq bopp bi parce que excès téléphone baaxul ak nopp yi itam mën na ko yàq lu bëri de 30 minutes c'est interdit. oui on demande aux gens comme que lu mënul ñàkk faaw mu am on est obligé d'avoir nos téléphones portables on demande à tout le monde d'utiliser des casques lu bëri écouteurs yi ñuy utiliser ñu koy utiliser lu bëri ça peut nous empêcher d'avoir certainement des problèmes liés ak téléphone mais li ñu bëggoon alerter sénégalais yi seetaan mooy brancher téléphone di ko utiliser surtout guddi gi loolu c'est à éviter parce que wax nañ ci yu bëri il paraît que sax am na borom xam-xam bi ma wax ni mën na wàññi sax góor a góor loolu voilà loolu tonton Mac moo ma ko soufflé léegi nii ça aussi je savais pas merci tonton Mac pour cette information ak yeneen i mbir yoo xamante ni mën na ko indi ci ay gàllankoor bu dee dañu koy utiliser merci en tout cas nous restons dans cette mouvance high-tech pour wax ci internet. Non pas internet plutôt. Les nouvelles technologies qui vont changer nos vies en 2016. dëgg la donc en fait dañu xool nekk 2016 tu sais chaque année en ce qui concerne la technologie dañuy essayer innover. essayer apporter des choses tout ça pour mën a yombalal dund gi. donc si 2016 bi j'ai sélectionné quelques éléments yoo xamante ne nii ñoom ñoo ñu mën a permettre ou ñoom ñoo ñu mën a dimbali pour ñu changer suñu vie. Voilà en fait quand je dis que c'est des nouvelles technologies qui changent nos vies. c'est-à-dire que dépassé nañ stade test. Là c'est la phase dugg magasin. jaay voilà dugg magasin jaay. voilà jënd voilà donc ça veut dire que existé na. defar nañ ko testé nañ ko. léegi dañ koy jaay. et puis affaire yi dafa gaaw y a tellement de nouveaux produits. ah oui ça n'attend pas c'est incroyable c'est-à-dire ñoom produit bi ñu génnee tey. année bi en 2017 ils vont essayer de renouveler ça. Au début des années 90 je me rappelle à la télé defoon nañu ay reportages ci internet on demandait aux gens lan mooy internet les gens nit yi xamuñu ko woon internet mais xoolal léegi fi internet tollu. voilà c'est incroyable. donc dañ daan dem ci ay cybercafé. voilà di dem di connecté caramel ñoom temps caramel ibi cybercafé jamonoy Métis Sakana on se déplaçait jusqu'en ville. pour am une de temps ou connexion internet c'était un gros truc boo amee mail boo ko joxee buñ la ci yónnee ay message boo demee boo ko lire c'était un truc de fou mais affaire yi ni mu gaawee man daf ma jaaxal. c'est vrai effectivement mën nañu jaaxal mais soo xoolee adduna bi ni muy demee aussi c'est juste le cours normal des choses. mais après fan la ñu jëm est-ce que duñu jëm ci nga nekk France boo utiliser appareil mën a dugal sa loxo nuyoo Sénégal. boobu xaw ma nag mais daal xam naa ne ci yi ma lay wax nii téléportation xam naa ne ci information yi ma lay jox nii yi ma nar a génne am na yu en tout cas xam naa ne wallaay voilà donc je disais que information yi ma lay jox ni peut-être loolu xaw na ci nduru parce que la première information que je vais donner c'est la réalité virtuelle qui est enfin arrivée. Le réalité virtuelle Google moo ñu koy définir nee na c'est une technique de communication homme-machine consistant à créer un monde sensoriel de synthèse dans lequel un individu peut évoluer et avec lequel il peut interagir le tout en temps réel. C'est-à-dire que li ñu doon gis ci film yi temps années 90 ñuy jugal suñu loxo ci interagir ak monde virtuel bi. Maintenant c'est possible. Ça s'appelle Oculus. Donc il y a 3 entreprises qui vont commercialiser ça parce que en fait réalité virtuelle day redéfinir la notion du réel. C'est-à-dire yow mën nañ nekk nii ñu am benn genre image 3D bu ñu mën a interagiral nii face to face. Par exemple là c'est la réalité. Comprendre nga mën nañ créer une sorte de réalité virtuelle benn genre bulle nii boo xamante ne c'est de homme à machine avec une machine comprendre nga dootul nekk comme si film yi nga xam ne dañ koy imaginer léegi lu nga mën a dund la
en vrai. Voilà et maintenant il y a 3 entreprises qui ont commercialisé ça te am na si koo xamante ne moom 700 € la ko nar a jaayee ça va bientôt sortir vers juin comme ça la ñu wax. Il y a aussi dans le domaine de la photographie am na benn changement bu ñu am na benn changement aussi bu ñu bëgg a notifier. Tu sais que la photographie a été inventée en 1839. Donc depuis le principe de base même avec les appareils smartphones yu bees yi ça n'a pas changé c'est-à-dire da ngay jël sa pose taxaw ñu fixer objectif bi ci yow ñu photo mais léegi dañ ko bëgg a changer en fait dañ ko changer en 2016 dañu am nouveau type de boîtier ensuite appareil yi c'est à objectif multiple c'est-à-dire tu n'as plus besoin de prendre la pose yow mën nga dox di dem appareil photo bi di la jël te affaire bi dafay naturel c'est-à-dire dootul soxla un instant précis de ta personne. J'ai testé un truc avec mon téléphone portable nga photo wu enfin xaw ma nan laa ko mën a waxee après booy xoolaat affaire bi yow yaa ngi nekk nga ku figé ci photo bi. mais fi nga nekk day tourner. Effectivement c'est avec les nouveaux iPhone. oui quand soo jëlee sa photo. je l'ai essayé une fois waaw. photo bi dafay non avec mes téléphones. Tu vois comme dans le monde de Harry Potter quand les photos bougent. Oui. C'est un peu la même chose qu'on a sur le iPhone. Ah. Tu vois. Il faut télécharger ça. Voilà. Non, c'est dans le téléphone. Bi ma demee États-Unis testé naa ko c'est-à-dire da ngay ñëw da ngay photo wu mais c'est quelques secondes par exemple yow le temps que ngay bouger def nii boo photowee ba pare boo laalee photo bi da lay defaat ni da lay won ne yaa ngi bouger. Voilà. Donc maintenant nag loolu la ñu bëgg a changer surtout pour les photographes professionnels. D'accord. Un objectif qui ne nécessite plus de faire voilà exactement. Un objectif qui ne nécessite plus de faire un point avant de déclencher ça dañu su leen naan topp et surtout la démocratisation de la photo en 3D. Oui. boobu gën a toj. Mais bi lay gën a intéressé peut-être yow mi doon wax peut-être bu ñu eggee ci technologie bi loxo buy dugg fii mooy les voitures autonomes. C'est-à-dire on n'a plus besoin de dawal oto et ça existe déjà en Californie et au Nevada. Oui. Voilà. Oui. Et Google Car a totalisé plus de 3 millions de kilomètres parcourus par ces voitures-là. te ay oto la yoo xamante ni ñooy dawal seen bopp voilà ñoom ñooy dawal seen bopp on n'a pas besoin de dawal leen léegi li ñu bëgg a améliorer pour 2017 c'est que boo naanee wala nga màndi oto yi mën la jël yóbbu la ba sa point d'arrivée sans pour autant que toi nga am accident. loolu la ñu. je veux dire même boo naanee man di dugg. oui di nga am looy laal je veux dire di nga dugg bés benn bouton wala dara. oui actuellement c'est ça. Oui. Mais ce qu'ils veulent faire pour 2017. Oui. C'est que boo mandiwee que la voiture sente que par exemple le taux d'alcool est élevé. Et qu'elle s'autodéclenche pour yóbbu la. Jusqu'à ton point loolu la ñu bëgg en fait indiwaat comme innovation. D'accord. Mais ça c'est déjà disponible ou c'est en prévision? Non, ça c'est en prévision pour 2017. Mais ce qui est disponible c'est la voiture autonome. Sans personne. dawalal boppam ça j'ai une fois vu. Voilà, il y a aussi mais dafay am volant waaw day am volant mais moom mooy dawal yow doo laal elle est autonome en fait. D'accord. Il y a aussi la recharge sans fil qui enterre les chargeurs de téléphone. C'est-à-dire que loolu am na Starbucks. Ça existe déjà. Voilà, Starbucks commencé na ko def table de chargement sans fil. Ikea tamit commencé na ko jël et même maintenant les conducteurs ñoom Toyota tout ça là dañu bëgg a defar ci seen biir oto benn sorte d'habitacle boo xamante ne nii doo soxla sa téléphone bu déchargé nga jël fil nga branché ko. Donc tout ça c'est pour améliorer toujours xam nga. suñu technologie c'est intéressant. Et man bi ma gën a neex mooy USB bi. L'USB est mort, vive l'USB type C. Je m'explique. USB type C existe déjà parce que ñu ngi koy commencer créer dans les derniers MacBook yu bees yi créé nañ ko ci c'est-à-dire c'est 4 fois plus rapide. La vitesse maximale de transfert est de 10 gigabits par seconde et c'est un câble tout en un capable de faire fonctionner et de recharger à peu près n'importe quel appareil portable et d'agir comme un port vidéo tout en transférant les données. C'est-à-dire yow benn fonction lay am benn fonction A buy def sous multiple fonction B xam na mathématiciens yi dinañ ma get quoi su may wax. D'accord. Voilà. Donc te loolu laa leen indi woon.
te loolu la leen indi woon en fait si nouveauté technologie yoo xamante ne moo génn en 2016 ngeen bàyyi si xel parce que c'est sûr que ça va arriver bientôt ici au Sénégal te bis bu arrivé tamit bu ñu ne kenn waxu leen ko woon parce que yeewu leen génneel na leen ko. mais merci. ñu ngi lay gërëm bu baax Merry Beye Diouf en tout cas c'est intéressant mardi prochain dañ ko accompagner ak quelques images pour ngeen gën a mën a gis yooyu parce que technologie moom dafa ni muy changé c'est vrai que voilà c'est vrai que explication rek yenn saa yi du doy. et puis nag bi may gën a énervé mooy marque téléphone yi sax dañuy génne benn léegi 3 mois après ñu génnewaat beneen. non boo bëggee topp après beneen en fait boo bëggee topp nouveauté yi doo si génn boo bëggee topp nouveauté yi da nga doo si génn da ngay gore rek nga yem ci benn. ah oui ah oui da ngay gore rek nga yem ci benn ba instant boo bëgg a changer nga changer. après heureusement ba àdduna à chaque fois bu demee ba dox ba dara xew yi da ngay dem ba affaire bi xew woon def ka bu ñëwaatee day tendance quoi yu xew yi c'est vrai ah c'est vrai oui léegi da ngay gis ku ko yore man daf may neex les anciens téléphones et tout mais il y a de gros téléphones noirs là que j'ai vu sama papa moom la amul du smartphone c'est-à-dire il a toutes les fonctionnalités mais dégg naa boobu même voilà mais dégg naa téléphone boobu même ku la bëgg a pister en fait en général gendarme yi moom la ñu am même ku la bëgg a pister pour xam parce que yii nous sommes pistables ñun mën nañu localiser fu ne mais téléphone boobu boo ko yoree kenn du la mën a localiser. D'accord, après je vous donne l'adresse de son papa pour enquêter. On va essayer de déterminer pourquoi il a ce téléphone là. Merci Merry Beye Diouf ñu ngi lay gërëm bu baax je rappelle que mën ngeen amaat replay yu lii mu wax ci wàllu jumtukaayu xarala yu bees yi ci suñu site internet www.igfm.sn wala sax ci YouTube bi /TFM.